asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki góor yàlla mbokki taalibe ñu ngi leen di ziar di leen màggal bu baax tey nag ñu amoon mbégte ak kontante dalal suñu jëwrinu daara jëwrinu soxna yi muy Cheikh Absa Ndiaye yaa Absa tey ñu bëggoon nga leeral ñu tey ci maqaamay bés bi nga xam ne moo ñu fi dajale muy ziar daaru ñu bëggoon a xam rek nga indil ñu ay leeral ci lan moo waral ziar ak kan moo yaayoo ziar ak jàmm ba nga xam ne moom mooy def ziar googee noonu lan lay jur ci moom. dañuy wax asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi ziare mbokk góor yàlla yëpp di bëgge waa jataay bu baax a baax a baax di wax ni jataay bi jataay bu neex la jataay bu ñu neex la te ñu ziare suñu sang bu tedd bi Cheikh Mouhamadou Amine Gueye ñu koy bëgge yu takkoo takku wax dëgg yàlla ziar bi nii ñuy ñëw nii tey moom moo ñu ci boole suñ ci xamee dara wala ñu mën ci dara wala ñu yëg ci dara moom moo tax. kon dañ koy santaat sant gu bu bir a bir cant ga amul ab laaj nga ñu nag laaj bu am solo wax dëgg yàlla ndax ñun dañoo nekkoon ay jaam yoo xam ni dañ fee nekkoon bëgg yàlla lool waaye réere ko lool tamit réere gu jéggi day wa waaye bi ñu dajee ak Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye moom moo ñu dimbali ci leer googu noonu eggale ñu ba ñu egg suñu borom ba mun koo jaamu te duñ ko bokkaaleeg lenn kon loolu dañ ciy santaat bu baax a baax. ziar bi nag booñ ci laajee dañ ciy sawar a wax ndax jëmm ju tedd lañ koy defal muy jëmm ju kawe ku ñuy wax njàmbe borom daaru ki nga xam ne si moom moo yoroon leeru maxrifatu billaahi jëlee ko ci xaadim rasool tàllal ko jamono suñu càllale nag di Cheikh Souleymane Niane moom moo tombé woon nag Cheikh Moussa Cissé jamono moom moo ko gindi woon ci yàlla samp ko càllale boobu nag jaar ci Cheikh Massamba Diop jóge fa jaar ci Cheikh Assane Diouf jox ko suñu sang bu tedd bi loolu moo ñu boole ci ziaru daaru bi nekk loo xam nag dañ ciy bëggee bu wér a wér suñu lépp a ciy bëgg ndax xam gu ñu xam suñu borom moom moo tax ñu koy bëggee te ziar bi lenn waralu ko lu dul nitu yàlla la ñuy ziar moom la ñuy màggal di ko tatagal ndax tàllal bu mu tàllal xam-xam bi jamono réer gu nekk ci jamono mu ñëw. taal lamp yi lamp baatini yi ba lépp lu nëbbu woon ci yàlla jaam bi di ko xool jàkkaarloog moom kon loolu moo waral ziar daaru mu nekk loo xam ne tam lu kawe la loo xam ni tamit retrouvaille la ci góor yàlla yëpp wax dëgg yàlla bu ñu dajee day nekk jataay boo xam ni dafay neex ndax jataay la boo xam ni yàlla rek lañ fay wax duñ fa wax maamu kenn duñ fa wax santu kenn Cheikh Moussa Cissé la sant waaye bu ñu dajee duñu wax sax Cissé dañuy joxañ jaam ñëpp yàlla borom jaam yi ki nga xam ne si moom moo ñu fi indi amee ñu te diñ fi jële kooku rek lañ fiy tàllal te kooku la ñuy màggale jëmm jooju noonu mu yàlla moomu noonu feesoon ci moom dell ba mu def ko ci jaam yi loolu moo ñu fi indi te loolu lañ fiy bëggee tamit bu baax a baax a baax mu nekk loo xam nag dañ ciy woo àdduna wërngal képp koo xam ne rek doomu aadama nga ñu ngi la ciy woo xàmmeewuñ ci chrétien bi xàmmeewuñ ci tiijaan bi xàmmeewuñ ci laayeen bi nit lañ ciy woo nit képp ku nekk nit rek ñu ngi lay woo ci lii ñu yëg ba di ko màggal ba bàyyeekoo fële ca Dakar ñëw fi lii ñu yëg ba ñu koy màggal ñu ngi la ciy woo tàllal nañ ko jamono ñëpp li njàmmee waxoon sama loxo bi tàllal naa ko fépp ci goxu àdduna loolu rek la ñuy feddali tàllal nañ ko jaamu yàlla yëpp na jaamu yàlla yëpp faxee leerlu yàlla yi li ñu yor lan la te bañ a toog rek di weddi ndax weddi loo xamul amul njariñ bala ngaa weddi da ngay dem leerlu ci loolu ba mu leer la ndax kat yonent yàlla Muhammad bi muy dem loolu la dénkaane woon su ngeen déggee kuy wax laa ilaaha illallah bu leen noonoo moom bu leen ko weddi dem leen ngeen gëstu la muy wax ndaxam dëgg la su dee dëgg la ngeen jàpp ca xam ne dëgg la su dul dëgg ngeen xeex ko bu ngeen ko mënta xeex ngeen naqarlu ko ci seen xol waaye jaam ñi instant yi defuñu loolu ñu ngi ciy woo daal ñëpp ñu ñëw di jaajëfal ñëpp di santaat suñu sang bu tedd bu baax a baax a baax a baax di leen sant yéen tamit bu baax ndax gis nañ seen pas-pas ak seen itte yàlla na ko tedd ki ful lépp li ngeen ci namm yàlla na ko tedd ki def ci doole Cheikh Modou yaa ngeen jëf.